asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames juróom-ñeenti fan ci weeru rabiul awal muy weeru gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp juróom-benn fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci alxames ci rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma saxal ci ak ngëm yàlla na nga ma def mu nekk ku jub tey jubale allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan leen yàlla te ngeen am kóolute ne nangu na seenu ñaan te ngeen xam ne yàlla du nangu ak ñaan gu bàyyikoo ci ab xol buy aji sàggan te aji fo xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba wa'lamu anna allaha la yastajibu du'aan min qalbin gaafilin laahin rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtum dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, timis juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom, gee juróom ñetti waxtu yu tegal juróom benn simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dina fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar, di so juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin